ñëw leen nag ngeen jokko Washington West African Center si bés bu màgg bii foofu sa Everett Community College si weeru August ñeenti fan yi ak juróomi fan yi tàmbale ko 11 si suba ba 7 si guddi ñëw leen ngeen am mbégte ak bànneex ak kontaante si wëy yi amul fenn waaye ay sañse yi nga xamante ne nii ñu ngi bàyyeekoo Afrique live performance yi nga xamante ne nii day yëngal seen yaram yi ñu leen ko fas yéene defal mooy Pa Omar Jack borom baati urus bi di Kuyate Twins seex yi yàlla yooyu Pa Booba Jobaate mi nga xamante ne nii saay bu yëngalee kooraare xol yi sedd guy Gan Sango West African Drumming and Dance Group yéen ñi nga xam ne nii da ngeen bëgg reggae fàttewuñ leen benn yoon ndaxte di Selassie ay soldiers dinañ fa nekk dinañ leen jàngal jumtuwaay yi nga xam ne nii africain si dañ koy faral di use si seen wàllu musique yi mel ni kora jembe balafon ak yeneen si biir